ubbi na waaye ndar nañ ko képp niki démb tribune yéene kaay nan man tëj na moom dialogue national ba laay wax de opposition ba nag daal di jël baaraam rii ko kay fay metti wax nag ci divergence yoo xam ne xóot na yéene kaay bi des média bi naan man ma dikk ca majorité ba nag bëggul rangu boot ay position yoo xam ne ci jamonoy opposition la ko Ousmane Sonko bëggoon ay désaccord nag maanaam ñàkk déggoo daal di am ci tàbbal géej article 80 bi nga xam ne soo offensé njiitum réew mi tàbbi kaso tàbbalun géej exercice bu liberté publique kan mooy chef bu opposition déggoowun ca waaye tam doonub député boole koog maire maanaam cumul de fonction doon ministre ak leneen loola yi déggoo amu ca expert électoral bii di Njaga Silla naan sama xalaat daal moom moo di majorité bi dafa mayewul dara waaye tam ma nga andi ay laaj de ci naka nag la nu attee fa nga xam ni déggoo amu fa fan la nu ñaabaree def suivi waxtaan ya ba mujjee nag tënk ci ay désaccord Walf Quotidien naan maan dialogue baa nga noon daal daanaka rek saful yàpp saful jën safut xorom safut suukar mi ngi ci diggante xaay ak ñor Le Soleil yéene kaay naan maan tëj nañ ko ni ki démb waaye daal la nga xam ni moo ca ëpp solo yéene kaay bi naan maan tension ndax am nag accord commission ba nga xam ni moom lañ dénk joyanti sunu ay institution lépp loo xam ne waxtaane nañ ko am nañ ca déggoo commission ba nga xam ni moom lañ dénk démocratie liberté ak yelleefu doomu aadama daanaka téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak ñeent déggoowuñ ca daal commission bi nga xam ne moom la ñu dénk wàlluk élection yi fenn la ñu déggoowul ci fukki poñ ak juróom-ñett laas yéene kaay naan man am nay déggoo am na foo xam ne ñàkk déggoo am na fa ak loo xam ne daal amuñu tang muttali yéene kaay bi naan man am na 100% consensus ci commission réforme institutionnelle téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak ñeent ciy déggoo am na ca processus électoral ba téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom benn ca démocratie déggoo am na ca waaye nag sant ndax dialogue ba daal doon na loo xam ne jéem nañu saafara daal génne la nekkoon ca dënn ya maire ya ñu daal di koy lal ci basang waxtaane ko fippu gi ak banku gi amoon ci ñenn ñi gedd gi loola it ñu bàyyi yaram yi mu wàcc violence yi nga xam ni tàmbali woon naa mi daanaka mënees naa wax ni daal dialogue ba def na ca dara Les Échos yéene kaay naan maan dialogue ba tëj na article 80 lañ bëggoon tàbbal géej Pastef ne lank du ca dal chef bu opposition bi Pastef daal di koy dàq ba jëmmi jamono ndax nag nee nañu jamono jii du contexte ba waaye la muy laaj ci koppar daal moo fi amul ci wàllu fond politique yi nga xam ni dañ ko bëggoon tàbbal géej ji dàq nañ waxtaan wa ba jëmmi jamono déggoo it amul ci façon ba ñuy wotee ci élection législative yeeg élection yi ñuy tànnee ay maire